وأنا بعيد منها، فجزاكم الله عني خيرا. أرتضيها لأنها منكم، فجزاكم الله خيرا عني. هذه قصيدة قلتها بمناسبة هذه الذكرى، ذكرى المولد النبوي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين، رضي الله تعالى عن الصحابة التابعين وتابعيهم إلى يوم الدين، رضي الله عن أشياخنا أجمعين، رضي الله عنا بهم، ورضي الله عن شيخ الأشياخ محمد الماحس، رضي الله عن شيخي ومولاي وسيدي الشيخ محمد الماحسيسة، وعن أولاده جميعا وأتباعه وتلامذته ومحبيه. هذه مشاركة لإحياء عيد مولدي كما أسلفت بعنوان افرح بعيد ربيع المصطفى جليلا. افرح بعيد ربيع المصطفى جليلا. وافتك فرصة بشرى بالحبيب، ألا تستبشرن بها وتفرحين جللا. افرح بعيد ربيع المصطفى جليلا، واطرب وغني وسر من أجله الخيلاء. افرح بعيد ربيع المصطفى جليلا، واطرب وغني وسر من أجله الخيلاء. وكن كجعفر لما قال شابهني منك الخلاق وخلقا فرحة حجلا. وكن كجعفر لما قال شابهني منك الخلاق وخلقا فرحة حجلا، والبس جديدا به واكس العيال له، واشد المدايح كي تستكمل الأمل. قد نال بردته كعب، قد نال بردته كعب، ونال رضا حسان وابن رواح سادة الفضلاء. محمد مدحه ذكر تلذ به، محمد مدحه ذكر نلذ به، نتروه في كل ما من آيه نزلا. وليس بعد مديح الله صفوته مدح له أبدا، كلا وليس ولا. وليس بعد مديح بعد مديح الله صفوته مدح له أبدا، كلا وليس ولا. وإنما يستطاب أن يفصل ما من آي أوصابه في آيه جملا. والشيخ فصلها مدحا لسيده، يا نعم ما قاله ونعم ما فعل. والشيخ فصلها مدحا لسيده، يا نعم ما قاله ونعم ما فعل. فعش مائله فيما يبوح به لنا الخليل، فعش شمائله فيما يبوح به لنا الخليل، تجد في من حسنها الحللا. واحفل بمولده جلانا منتشيا، واقرأ قصائد لا أبغي بها بدلا. تلك القصائد يا نعم المدايح، إن تنشد تهزك، إن تنشد تهزك أو تسمع تزدك علا. فانشد مدايحه واسمع تحدثه،
وفهم إشارته وما به انشغل. تلك القصائد يا نعم المدائح حين تنشد تهزك أو تسمع تزدك علا، فانشد مدايحه واسمع تحدثه وفهم إشارته وما به انشغل. تعش قريرا به تلقى محبته وسرح القلب فيها برهة وملا، ما بين إسرائه ليلا ومعرجه وحيث صلى بهم وجاوز الرسل، ما بين إسرائه ليلا ومعرجه وحيث صلى بهم وجاوز الرسل. واذكر مناجاته إن أبهمت فبما أوحى، ترى أن ما أوحى له جللا. واذكر مناجاته إن أبهمت فبما أوحى، ترى أن ما أوحى له جللا. واذكر لهجرته ليلا لطيبته، تذاك حجرته لما تذاك حجرته لما بها نزلا. فإن وفيت بمال الشيخ من عمل أو بعضه فهنأ عيدا وطب عملا. فإن وفيت بمال الشيخ من عمل أو بعضه فهنأ عيدا وطب عملا. ثم الصلاة على من كان فاتح ما من الرسالات جاء وختم ما قفل. جزاكم الله خيرا، لله لفظك هذا سال من عسل قد وضعت على أفواهنا العسل. الله يجازيكم خيرا عن مدح الحبيب صلى الله عليه وسلم. هو للخلق
خلق رحمة وشفاء. No, no, no.
جل بلا عيسى في ذاك الزمان مؤنسا لا إله إلا مؤنسا لا إله إلا الله تطور في الأكوار في كل هيكل وحتى بدا الناس طرما مقدسا لا يا جامع القيرات يا
ملجا الورى سني بحبل الله لا يتقطع. اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام. بولومي نيغلن نيو غران زياره غران دوك بو باخ يفاني تدي ني نيك اك تي وقت يي ني نيك دي وير يونتيال محمد صلى الله عليه وسلم وير ليغا خامني كي لا ليبرتي جودو وير ليغا خامني سي لا نيو جودو تاك ني ماي نيو ماي نيو ليبرتي مو يونس محمد صلى الله عليه وسلم نيغي نيو نيب زيار نيب بن بودال دا فيني ني تامي خاتنا سيرين بانكي بير سيرين بي موغي ورا وقتانال تا نين نيب موم رك لا نيي تيمبو واي نك دين داف ليغا خام مو سيني عاده dañ jox benn ci suñu bokk muy Cheikh Baye Sall Mess mu joxe kaddu daayira bi nga xam ne mooy daayira fi daanu Cheikh yi nga xam ne ñooy mbooloo mi nga xam ne ñoo topp sëriñ bi di ko nekk ay toppam bëgg ko lool topp ko lool te doy loo di ko ñaan yàlla guddal fanam mee ko wér daayira boobu nag dinañ jël jox kenn si ñoom muy Baye Cheikh wax ci lam ñu daayira bi ak présenté tamit fondation bi nga xam ne fondé nañ ko nga xam ne Cheikh Abdoulaye Niass moo doon joxe kaddu bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيد الأولين والآخرين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نيجي نيو مروم يب في تورو سريج بي لين نيو في تورو داير فتيان الشيخ دي سنت يالله بباخ دي قرم يالله بباخ دي جمبالي جمني جمبالي نيوان داك جمو تتعدي نيمبال لا motax ñu ci sant yalla ñaan yalla yalla dolli ñu nimbal lool ndax suñu gëtt fatu suñu xol la demut yalla may nañu tawfiq bo xamne cëriyé xol yéek lepp lu am gërëm loona sëriñ ñi ngi sant yalla ci lool ndax tawfiq yombut ku ko yalla defal ku nekk man nga sant am nañu fi nekkoon ak Cheikh Ibrahim dem na ñu naan suma yëgoon am nañu fi nekkoon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen noonu tey yàlla dimbale nañu ñu toog ak jëm ju mel nii di waaris xaq ñu xam ne moom la yàlla dimbale ñu ñu bëgg ko kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci turu daayira bi yëpp daayira bi nga xam ne seen guddi ak seen bëccëg seen suba ak seen ngoon mooy dox ci li nga xam ne mooy li la gërëm loo mandarga yi ñu xamee ne taalibe mooy mu dox jëm ci li gërëm loo sëriñam alaamatul murid sadiq dawaamu saay fi mardaati cheikh aw mardaatil moraad kon ñun loolu mooy suñu suba mooy suñ ngoon mooy suñ guddi mooy suñ bëccëg te xam nañ ne yow doo yokkat mukk doo sonn mukk ci liggéeyal sëriñ bi di liggéey lislaam di liggéeyal fayda Ibrahim ya amoo ci suba amoo ci ngoon amoo ci guddi amoo ci bëccëg ndaxte waxtu wuñ la laaj ne sax noo def dag ñuy fàttali rek li sa maam waxoon wa gaadartu awtaani wa ahli wa usrati dëgg-dëgg danaasku xatt kalaala waxtu ne rek loolu nga ñuy fàttali ñu xam ne yow sa jubluwaay ci ñun sa jubluwaay ci mbindeefu yàlla yi du dara dudu tàbbal leen ci xadarat bi ñu bëgg yàlla jub mbaax waxtu bu nekk loolu mooy sa dénkaane léegi tey zikar baa ngi yëngu taalibe yaa ngi yëngatu ngir neexaay zikar bi ngir bëgg giñ la bëgg waaye terewut yaa ngeen di fàttali lan mooy jubluwaay sëriñ bi te dëgg-dëgg leetar yi ñuy yónnee waxtu bu nekk lu ay gàtt-gàtt xel yaa ngi ciy dégg waxtu bu nekk mun naa leen wa adumul muyul an maqsadi cheikh في سائر الاوقات الخير كله في ذلك كون داني دغ نه وقتو نيك مي ني واخ نه نان خام لان لا سيرن بي بغ اك لان لا باغ ني نيك سي لولو دي نياخات وا دايره بي ني فوتيه كو وات بنن يون صلاه اي مبو سولدار
في حضرة إبراهيم يا لي ماي كاوي لي ماي مباخ لي ماي لي ماي نكو أمي تدارا لودو تشكت ما جانغان لاتر سرين بي جانغان نكو دبلو نكو شجو بري لاتر بيغا خمنا شيخ إبراهيم مي وخ سيد علي مو نياخ طالبي سي نيو ليغيال كو سي بير لاتر بي ميغي وخ نه ليغي بي ماي ليغيال نيرين دي دوبول مان واي انفو عائد لهم نيرين دي سي نيوم لاي دالو واي نك كيب كو خمنه يالا نار نكو ديمبالي جوكو حاج دو ام خلات du am ben gak gak buñu woté ligéy dem ci sëriñ bi ndax tam ci bir lettre bobu mi ngi wax né amut lu gëna mag amut teranga bu gëna mag ligéyo man cheikh ibrahim té bës bu fëndi bu wuré ñepp dañ ko xam yaakar na né ñu nekk fi ñepp am nañ lan moy ligéy cheikh ibrahim ñi ngi lay sante di wax nga ñaanal talibé yi nga ñaanal soppé yi ñaanal wa daaratu fidyan ñaanal wa sam walo ak soppé yi nga xam né sëriñ bi wax na ci bop pam né duma propagal du wote waye dana wote ci xalam kep ku gis xalam doy nga and ak mom kogu boba li seigne bi nek ci nga nek li seigne bi bañ mom nga bañ bir daara bi nak amna mbolo mo xamne sosu won na fi tabal sen bop ci bir daara fitian yalla daf takko won nañ ñu ne duñ tass comme yalla daf won na xamanti sen bir dañuy continuer ci xidmo bobu ci bir xidmo bobu lañ sosé li nga xamne moy fondation Jalaluddin ñu ci def ay djégu yu am solo ñu ci def ay social yu am solo daf nañ ko ci tabaski bi daf nañ ko ci korité gi ci gamu gi ni timit daayira bi ndox yi nga xamne sa ñoko doon warlo ñom teggal nañ len ko kon ñi ngi ñaan yalla nga ñaanal len yalla ñu dem baraw midaf ndax royu kay la ci serign bi té ñi ngi wax né bo len ñaanal yalla lepp lo bëgg ndax gis nañ lettre bu ngi leen bind gis nañ lan moy sëmé bet ci lolu ñi ngi ñaan yalla nga ñaanal leen yalla yalla tagatal leen seen projet bi ak képp ko xamné timit mën nga ci indi maam nek mo xam daara fi ñaan nga wala neko fi waye bëgg xitma ubbil nañ bunt ñepp di ñaan yalla képp ko xamné yalla mo nono ci nga dugg ci kon ñi ngi gattal di ñaanal sëriñ bi yalla may ko fanu guddu and ak wër yalla may ko mucc toret may ko am topam yépp lepp lo xamne yang koy mebet ci faydat ibrahim ya ci tarikha bi ci dine l'islam yalla yalla yombal lok yalla yalla yombal lok kep ko xamne mi ngi lay yene lolu yalla yalla dimbalé ko timit mo and ak yow ci lolu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh masha allah sayyid ba chef adiki rafen na jotale kon dañuy kontin rek wajal tan ci kitab bi ñu yag présenté ki fa yi nga xamné téw ni ci kitab bi Seydi Haz Raja Abdoulaye di ñu jaay sëriñ bi ngi téw ñu jaay Baye Cissé ñang mu ngi téw di muqaddam ci Cheikh Mohamed Al Maya di Cissé Cheikh Ali Ba soppé sëriñ mu ngi téw Cheikh Tidiane neko nak sëriñ ci sa morok yonam bé mo defal programme bu neex bobu Cheikh Ibrahim donc comme ngi téw Cheikh Ibrahim Ndiaye fi soppé soppé sëriñ bi cheikh imam djouf ak kilifa yi nga xamné tew nañ tum ñu tout sel tour di ndokel ci zikkar kat yi cheikh mustafa sar ci zikkar yi neex yi nga xamné zikkar nako kër suñ xol yi ané bu nekk rek mom cheikh bay bi tay ñoy taxawé zikkar ci ta bu ñu tek ben chant ñu ñaan yalla yalla samu len mahmoud mustafa nekk ci tamoy sëriñ bi ma sha allah yi ñuy ñëpp di ziar ñëpp ma sha allah dañuy o cheikh ibrahim badian ne bokku kenn ci talibé sey bi defon ben khassida bokku il kha kon cheikh baye bismillah defa tan musa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أناديه كلما شئت لحاجتي فيقضي لي حاجتي الحمد لله على كل حال
الحمد لله القائل في محكم تنظيره والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق الذي جعل رضاه ورحمته لمن أعطاه وغضبه وعذبه لمن عصاه وهو الغني القوي الكبير الواحد الأحد الفرد الصمد وهو على كل شيء قدير أحمده وأشكره وأستغفره وإليه ترجعون وأشهد أن محمد رسول الله أفضل العابدين وإمام المتقين على آله وصحبه وسلم تسليما وعن شيخنا ومربينا ووصيتنا شيخ أحمد التجاني الشريف صاحب الفيضة والفيوضات بحر العرفان القطب الصمدان من شيخ إبراهيم بجان إلى قليل وحبيبي شيخ إبراهيم سيسي جلال الدين أطال الله عمره وبقاءه ونصره وبلغ مراده وإليكم القصيدة وقد بكى القلب والعيناي للكرم بدمع يشبه دمع القطر إذا سدم وقد بكى القلب والعيناي للكرم بدمع يشبه دمع القطر إذا سدم شجاع الإسلام نفس العلم منفرد من عصره لا له ندا من الأمم وعينه رحمة ولفظه عسل ويمنه جال بين العرب والعجل وعينه رحمة ولفظه عسل ويمنه جال بين العرب والعجل صدق اللسان لبوس العلم ديدنه قد فاق جيرانه برا كذا الهمم واها لنحو عبادي لا نصير له كذكر والشكر والتوحيد ذي العزم أعني يا برهام جلال الدين كنيته الوارث سره بالوالد الكرم الله أكبر الوارث سره بالوالد الكرم رد النفوس بدين الله وعجبا ودمت فيه بإذن الرب واعتزم رد النفوس بدين الله وعجبا ودمت فيه بإذن الرب واعتظم لكن عيبك في الآفاق مستهر المنقذ الناس والتعظيم ذي العظم يا أهل كولخ ويا أهل فديان الشيخ لكم غنم ومكرمة لنيلكم نجل ماحي صاحب الحكم يا أهل كولخ لكم غنم ومكرمة لنيلكم نجل ماحي صاحب الحكم يتخ لأنه كلما قد جاءنا الحزن لأنه كلما قد جاءنا الكمل فقام كالترس بالدمع مع الرحم قد حاز ما حاز أهل الله من كرم دون اشتراك ولا لا غير مزدهر قد حاز ما حاز أهل الله من كرم دون اشتراك ولا لا غير مزدهر كم حاقر خاصر جاءوا فأخلصه صاروا نجوما صريحا دون ما وهم كم حاقر قاصر جاءوا فأخلصه صاروا نجوما صريحا دون ما وهم قد صار سبل الهدى وسبل من سلكوا نهج الهدى مستقيما ليس زاسا إن غاب جسمي لذاك موضع الكرم فاعلم يقينا بأني كنت ذا سدم وجوده المزن وأخلاقه طيب ووعظه نفع يشفي كل ذي سقم إن قلت لا زلت معصوما وجدت كذا أو قلت بارك الله فيك يا غزو إن قلت لا زلت معصوما وجدت كذا أو قلت بارك الله فيك يا غزمي أطال عمرك والجسم الصحيحة مع قديمة المصطفى من أفضل النسم لأن علمك بحر لا يغدغده ولا يدنسه قط زي الجنود لأن علمك بحر لا يغدغده ولا يدنسه قط زي الجرم ولا يؤسسه ولا يدنسه ولا يكدره ذو العقل والكسل أزكى الصلاة وتسليم مرصعة على الحبيب بمنهل ومنسجم وآله صحبه والمقتدين بهم ومن قفى إسرهم ترا ونهجهم بجاه من لا نبي بعده أبدا أعني أبا القاسم المحمود ذو العالم السلام عليكم ما شاء الله شيخ إبراهيم بجان سيد بي وفتنا سلنا تلبدك لك أنا يالي يقخاري حبيب جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم أبراني وجه سيدي يجوخ
شيخ ماهي في جبل وباقي صفحته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الجزاء. سيرين بي نيو لي زيارة ديلو نيو di jaare ci sa buntu di ziyare di nuyu sayyidi wa mawlaya cheikh mohammed al mahi ibn sayyid ali sisse jotay bi nak baxo nañ diko def ak mu nek ngir lan ngir di fatali wante lan mo ñu takke ak serigne bi ndax yalla wax na ci alquran fa dhakir inna dhikra tanfa'u al mu'minin lañuy fatali wante ndax fatali dinaay jëri يروي النبي صلى الله عليه وسلم في وقت حديث من العلم علماني علم اللسان وعلم القلب من أما علم اللسان فهو حجة الله على ابن آدم أما علم القلب فهو علم النافع نياري قم قم يبو ديكي رغي فك نسرين بي دافكو لامو من قم قم نيار لا قم قم بو خمانتني تي لامي لا جوغي ولا قم قم بو خمانتني دا فاي جيري mu ne xam xam bi jugge ci lamagne moy layu yalla ci doone aduna waye xam xam bi jugge ko ci xol moy xam xam bo xamanteni da fay jeri damay wax ne lepp luñuy topé serigne bo ñewé nang ko fekk ci serigne bi cheikh ibrahim cissé gënalu ci li ne ci mom bu nekkon ci keneen ni koku yello nañu top ndax comme niñ koy waxé li nga xamanteni loolu lañ melalé serigne moy jang jangale juk teggu ci yoon bi nga xamanteni mom la maulana cheikh ibrahim radiyallahu anhu rut yoon bom na bam tege ba legi teggi wu muy lan muy yooni xam xam di jubale di yara ndaw ñi di len gindi di len tette di len xamal ki nga xamanteni moy yalla sen borom ci lolu lañuy dugg tuuti fatali ante ak mbokk talibey deug la par parlo bi bari la ku neex andal ak fi la neex waye bo tanne serigne mu doy la wax deug xalam warna la doy lim nekk itam warna la doy talibé da fay bax yenn saay ngay ñew di jégué serigne bi di fatalik ndax auto yenn saay dina daw ba ci kanam sa il faut mu laaj entretien nga dugulat ko defaral ko ndax du génné mu mëna dawal talibé bi itam da fay bax yenn saay muy ñëwaat di tebbu di tataanu li nga xamanteni moy ci serigne serigne bi nak le soukeyru de tagge won baye man lañ ko wax ci mom wasadrun minka bin nuril haqq munshahirun hatta bada nuruhu ala muhayyak soukeyru dafa tagge baye mu ne ko ci dënn bi dafa fess del ci leeru haqq moy leeru deug bu sa xal xanam sa ku la gis rek daf lay sopu daf lay bëgg ñu bari bëgg nañ ko waye lu tax ñu bëgg ko moy na jikkom daf leena doy xalam daf leena doy maqamam daf leena doy damay wax ne il faut talibé yi def attention def nank ndax docteur bo démé nako fagn ma bu féké yow tension mo lay metti nga dem djébal sa bop docteur bo xamanteni djébal lay fagn bu la joxé garé bi djébé di tëm yakkon sa bop waye serigne deug buñ soxla moy serigne bo xamanteni da fay bolé ñaar yeb di bolé sharia di bolé haqiqa bo démé ci qasida bo baye way qada ankal gawani wal maani wal gawani da nga fekk ci bir qasida mo ngi lay wax na la wa sahib kul qarm hadha jam'a shari'ati wal haqiqati ghayr wani ngay dem na la tahqaqa annahu qad dukka jahran wa awsalahu al muqaddas bit talani muna lay lan fa malikul khiyata wa anta tadri bi anna ma fawqahu fi shani thani li nga xamanteni moy xam xam sharia ak xam xam haqiqa li nga xamanteni mom lañ topé maulana cheikh ibrahim niass serigne bi dafa ragné ñaari maqama yépp kon bu féké am nañ serigne bu mel non nañ gëna wagu gëna gor gor xam xam moy yittem téla bind talif téré téla jangalé téla yaré yittem yépp ci yalla la jom
le seyda ali cissé samam waxone ne bepp yitté bo xamanteni jëmul ci yalla boba hitté haban mansuran la mën nañu wax ne serigne bi yitté yépp ci yalla la jëm way la garwa ndax serigne bi moko ci yar di cheikh mohammedul mahi ibn seyda ali cissé way kat bi da fay wax me idha ta'amina inna al binaa idha ta'azama qadruhu fa hadha yadullu ala maqam al bani tay buñu gisé serigne bi ba man ko top njubam doynu xam xamam doynu da fay tektane me yari cheikh mohammedul mahi ibn seyda ali cissé di jermel muko comme li nga xamanteni baye waxon nako ne sama mbodi jermel mbodi cheikh mohammedul mahi ibn seyda ali cissé itam du musa jermel muko kon ci lolou lañuy sant yalla bi ñaanal serigne bi yalla guddal fanam may ko wër sumu yi nga xamanteni mu ngi ci kanamam yalla yok ko mu gëna jom kanam ni ñaanal serigne bi cheikh mohammedul mahi ibn seyda ali cissé yalla may ko fan bu and ak wër di ñaanal mbolam talib yi fi teew yeb di sakku ñu ñaanal serigne bi ak bayam ñun ñep nañ wax na cheikh jalaluddin ak bayam yalla nañ fi yag te wër haq qadri wa li qadari abi wa salam alaykum wa rahmatullah inshallah cheikh mahi kaddi jotal na rafet na lepp ngi ma sha Allah am nga ci plein droit ak talé bu nek war na taxaw di wax ni baax baaxu serignam cheikh ibrahim mom niñ gis ci mom ba topu ko gisul ci kene tim dana top kon nak ni ñaar yalla bu defal me ko metti projet bi jaar cheikh baye cheikh joxe na kaddu daayira muy label kaddu rais kaddu kepp ko xamne muy ci daayira bi fi ni diglo ci kenn du serign bi kon serign ñu lay jox fi noppi xol bismillah fa tafaddal maskur الرحمن الرحيم سبحانك اللهم أنت الواحد كل الوجود على وجودك شاهد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا سيدي يا رسول الله وأبدلن نحاسي يا كريم به برا ورويه بذكراه على كبده مرحبا يا ربيع عالي الأعالي أحمد المصطفى الأجل المثالي مرحبا مرحبا وأهلا وسهلا بك يا نزهتي ونعمة بالي يا ربيع النبي أهلا وسهلا يا أحق الأعياد بالإجلال يا ربيعا به الكريم اجتبانا بمحيى الكمال والإكمال وسقانا من حبه كأس صدق أسهرتنا شوقا بهذه الليالي بالليالي التي ذهت وتعالت أن تساوى قدرا بدر اللآلي يا ربيعا النبي أهلا وسهلا يا أحق الأعياد بالإجلال يا ربيعا أهلا وسهلا يا أحق الأعياد بالإجلال وسلام على محليك فضلا وسلام من ربنا المتعالي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مولاني محمد صلى الله عليه وسلم جبريل بيار بنا خمنتني مو غنا يلو
di magal ko ci wéri ndax ci gëna mag da mag di jugé ci mom ci la feño adina ngir xétali le ya rabi'an bi tabih halla fadl kullu haqq wa dakka kullu balad marhaban marhaban wa ahlan wa sahlan بك لا تنتهي بأي حال ني دوكل سن بوك تي وير وبيا ليغا خامتاني تي فوكي فانا ماك نياار تي لا بال نيال مينديفو يالا ييب مولم خيتوم غنيل ليب لو خامتاني تياخان لا ريك يالا مابال كو رافال كو ني نكاي تاتغال تاتغال بو خامتاني دو مسا جير ndax doomi aadama yi buñ xettaliko ki feeñ ci weer bi moo ko waral ahlan bi layli ithnay ashar fihi wa yawmihi al aghar wa tibi dhalika alsahar wa nuuri ufqihi aljali ahlan bi kulli maa dhahar min khaariqin yuci alfika fihi ka rafcihi albasar ila maqaamihi alcali wa maa ra'athu min cajab aaminatun حين نصب سبابة ثم اقترب بسجدة المنتهي بدي دابا واحد خاسي دام بنا ني تاتغال غودي فوك نيار تي وير ني تاتغال بس بي اك تي يننتو بوغا خامتاني ليبام لير وايي خيتي بوم تامي ني كو هي تاتغال ناخ سي لا ينتبي صلى الله عليه وسلم فين اك لي سي فين ييب تي نيغا خامتاني ay xarbaax la yo xamanteni du lo xamanteni la dan feñ motax guddi bi ni ak guddi yeb ay guddi ngeneel la ba gën na sax laylatul qadr bi nga xamanteni alquran moko saxal ndax laylatul qadr ngeneelam liko ko may moy ne malaika yi dañ ci wacc tanzilul malaikatu wa ruhu fiha bi inna rabbihim min kulli amrin ki gën malaika yi guddi bu feñ ba pare laylatul qadr nek cadeau bo xamanteni mom lañ ko may mom lool wone na bëss ci do mo gën ci mbolem bëssi mo gën wër bu ñu du mo gën ci mbolem wër yi waye bëpp ñaari mbir yu xëccu rek bi ci fété yonentu bi mo fété ko kala ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam moy jëm taw ta feñu du di na dafa feñ ngir xettali jaamu yalla yi jëlé leen ci nangam yobbu len ci leer jele len ci wansu yobbu len ci yer yer jele len ci jaamu ay mbir yo xamanteni ñom ñokay xetti yobbu len ci jaamu yalla mi nga xamanteni mom mo gëna mag muhammadun anqadha ad-dunya bi da'watihi wa min hudahu lana rahman wa rahim lawlahu walla abu jahl yudalluna wa tastabihu dimana abs wa lubyan fi xetali min de fi ci otem moy sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam buñ amé noflay ñu ko jëlé ci njub bi nga xamanteni mom la indi pour jubal ñu bu taxotona mom ñu ré ñu melni abou jahl ak ñi fetter lu ko ñu melni banu abs nek banu zubyan ñoo fi nek ñi di toroxal nit ñi ci leral leen ci xel ñi di toroxal nit ñi ci di leen neewal doole di leen ray te lool lepp mandute bobu yep liko indi moy feñ wa yenen ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kom ni leen ndokel ci bëss ci doon bi nga xamne kuy def leneen yi ñu lu ñuy def moy magal wala shahid thaqalani quran ha huna wala shahid thaqalani quran annana ijtama'na ihtifaan bin nabi muhammad dañu dajoo rek ngir magal yonentu magal ko ci gisante magal ko ci fatali ay jangale magal ko ci taggu ko magal ko ci dimbalante ngir yalla tamu ben sikene barab bi ni tok barabu ngeneel mbolo bi tok fi tamit ay mbolo yi ngeneel lañ ban sax mbolo mi tok fi ñepp ay walu yalla lool yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moko wax yaronte bi mo wax ci hadith na yati min afna'in nas wa nawazi' al-qaba'il قوم لم تصل بينهم أرحام متقاربة تحابوا في الله وتصافوا فيه يضع الله لهم يوم القيامة منابر من نور
ويجلسهم عليها يفزع الناس ولا يفزعون، ألا وهم أولياء الله تعالى الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أي نيت يو خمانتني أي دومين الدين جوغي تي أي أسكن يوتي جوغي تي أي غير يوتي غير يوتي جوغي تي أي برب يوتي بغن تنجري الله دي سلالان تنجري الله أمون بن إتي قلو بغن تنجري الله يالله دي لن تغل أي منبر لير يو خمانتني توقو واي جكو واي لير يو خمانتني دلن تي تك بس بو خمانتني نيب دلن تي ñom buñ bok ci ñi nga xamné ñoy ci mo ne ñoon moy ñi nga xamantene ñoy walu yalla ñom salihina ngi ni ñi ngi joggé ba Singapore ñom Abou Bakar ngi ni ñi joggé ba Ghana ñom Madam Aminu ñi joggé ba Mauritanie Cheikh Mustafa ngi joggé ba Mauritanie ñi joggé Senegal ñi joggé ci ay barab yu wuté te ñepp bo leen xolé dafa melni rek dara utélu leen li leen bolé moy la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah li leen bolé moy bëggante ngir yalla ando ngir yalla ko amul benn sikene ñoy ay walu yalla lañ ñoy tamit ñu ragal yalla lañ te ñu ragal yalla yalla mo leen teral ci adina yalla mo leen teral ci alakhirah buñ démé ci alakhirah yalla moy wax né wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin ñi ragalon yalla fi ci adina top ndigal yi bayi tere yi yegg sax ba gisatuñ am ak leneen luddul yalla di oté bëgg yalla di oté xam yalla te oté ko may baña gis am ak leneen luddul yalla wa man yadda'i si wallahi fi da'wahu laysa bi sadiqin dem ba yegg ci oté ne yalla rek am te gisuñ am ak leneen luddul yalla ñoon ñoy ñi nga xamne buñu aggé alakhirah ñoon ñoy ragal yalla yalla daleeni amma ci seen kaw war way jema len aljana ñi fekk ne ubbin lañ leen buntu yi bu ñewé ñe li ngeen doon ligéy dembu fekk ngeen ko fi ndax la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunha illa allati kana qabla al maut yabniha fa in banaha bi khair wa ba maskanha wa in banaha bi sharr khaba baniha nit kër gi mi fekk alakhirah moy kër gi nga xamanteni verser na ko mi nekk fi ci adina nim koy verseré moy lamiñam mu wax ci lu baax nopam mu dégg ci lu baax beutam mu xol ci lu baax cërëmi tamit mu fexé bañ jëf lu baax cërëmi mu fexé bañ jëf lu baax boba dana bok ci ñinga xamanteni dañu bok ci li waji di melal ni okun fi tariqi afifan khuta sharif as-sama' karim an-nazar wa kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluna marra wa hadha al-athar dana dem ba bok ci ñinga xamanteni jall nañ ci yoon wi ak nopu yu muccu deggun ci luddul lo xamanteni mom lañ wara degg ak bëj yu muccu yo xamne xolu ci luddul lolu mo xamne mom lañ wara xol ak teer yu muccu yo xamne alakhirah bu ñuy sédé tamit mbax lañuy sédé ndax yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim bima kanu ya'malun yawma idhin yuwaffihimullahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna allaha huwa alhaqul mubin yalla mom nga xamanteni moy degg amul benn nit bo xamne mom nga ko nax ndax ya'lamu sirra wa akhfa li feñ ak li neub yeb xam na ko bo deme ko bu ga fen tamit ceri danañ wax ne li la doon def te yalla moy wax ne wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid tay deug rek mo am al ana hashas al haqq bo ba nak ki jeriñu moy ki nga xamanteni amon na mbegelu yalla ci xolam amena amon na mbegelu yonent ci xolam te lol moñu dajale fi lol moñu bolé fi ñi sant yalla di nuyu suñu gan yeb tew ñi nuyu cheikh baye ci señ xamne mag la ci keur gi muqaddam la ci serigne bi suñu mag ñun ñep di nuyu al muqaddam ali kebe ali kebe sayyid ali kebe ci dakar di nuyu sama xarit sama soppe sayyid ali ba darul muhibbin cheikh tijani al ustaz ahmed job jenaan ak ñi nga xamne ñep suñuy gan lañ ñew fi ngir fekke jotay bi nga xamantene jotay yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam di ndokal wa daira ci fitan cheikh ci jital rais abdullah sall ak cheikh bay cheikh muhammad mbay ak mbolem ñi nga xamne ñi ngank daira bi di ci liggey guddi ak beccëk di am ci nimbal yu bare bare ak wa daira sam walo ci jital badu jaw mbay babakar ak ñi nekk ak ñom ñep
استاذ محمد البشير جاي دي دوم سي استاذ عمر جاي ميغا خامني جار ناي سي موم مو جانغال ني اك مبولين مبوكي طالبين ميغا خامتيني داجال ناي في تي لي لين داجالي موي بوج يالا موي بوج يانتبي صلى الله عليه وسلم وير بي نا دا فا بوك سي وير ييغا خامني باي دا فا وخون ني دا فا بوك سي وير ني داجي بون داجي نا فاتليكو فاتلي ورناني ni xam li am lan la ndax nit bu amé lu for da xamul né lu for la mëna ko sax waye bu démé ba xamné lu for la ñu gor gor lu pour sam ko silsilatu dhahab la tuba wala tu'aru la wala tuba ko am ciak or waré fam ci lool moy mu sam ko ba nga xamné bu mu jaay bu mu ablé bu mu leblé bu mu sang té li moy suñu jotaay isam seyd mustapha sar mi nga xamne toyal na xali ci tuddu yalla kira yi nga xamne kira yu tarla won amul luko meuna xoti luko meuna toj ci tuddu yalla subhanahu wa ta'ala tuddu na yalla ba xali am ta jeli julli na ci yenen tobi ba xali am ta halli wa ba xali yep ubekuna nop yep ubekuna lu way wax ci lu bax rek da fay dugg da fay jeri di sante malam amine nga xamne mi ngi duggé ba gana momit même ité bobu rek la am té ñom ñep ñi koy djublu rek pour tudd yalla subhanahu wa ta'ala tabay radiyallahu anhu sunni la doon jare wa hafidu ashabi dawaman ala dhikri wayna wa fi madhhabi la tadhkuru khawd bil jahl mune bu nek damay soñu sama talibé yi ci tudd yalla subhanahu wa ta'ala way ci sama yoon man sama yoon doy digen du zikr sama jangale bay nak budé ñun li ñu xalaat ci suñu xel yu boni daf ñoo doy wala ci jangalem jaratu ñu oté wo bay te bëss yu melni occasion la pour fatali bay nak waxna ci ben lettre am né bo to wona témer nit fatalem fuku ñoy jëri waye budé bo fatalé million yi sax kenn rek moy jëri ñu loolu la nekk sa jihad ci yalla والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وان الله لمع المتقين ني خامني نيغي خاري سي يوني يالا دي ييغالي نجيرين سي جامو يالا ني سي سين لامي بوين كو مني سي سين حال بوين كو مني سي سين جيفين بوين كو مني يالا مولاي ني جوبالال بوبو تا يالا نا دو اندك لودو نيغا خامني دنج كو راغال ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يالا نيم اندات موي نيغا خامني راغال نايكو موي نيغا خامنتيني نيغي رافتال تا جامو يالا بو نيك سا يو تخاوي نيتي مبير نينكو وور يو خامني اي اقلا يو خامنتيني وورو سي سانك بن اتق الله حيث ما كنت راغال يالا فو مونتي نيك لول اقلا بو خامنتيني سا ديغنتك سا بوروم لا وور نغاكو ماتال ماتال بو رافت واتبع الحسنه السيئه تمحوها بو ديفه لو نياو تا يالا اينا لو نياو توف توفتال تي لو باخ ngir nga effacer ko lol sa akla yow ak sa bobu ndax innal hasanati yudhibna sayyiati dhalika dhikra lidh-dhakirin yu baxi moy ñew far yi nga xamanteni moy yu bani wa khaliqin nas bi khuluqin hasan amna benen cër bo xamne sa digënté la yow ak minde bi moy wan nga rafetal jëm ci minde fu yalla bu nekk bo yeggut ci mëna jëriñ ku nekk da gor gorlu bëggul lor kenn ci sa xaal ci sa lammi ci sa jëfin ci sa waxin ci mbollem sa feñ way rek xel bobul jeñ ken ni tebul lor ken nit ñi amana boy jaxaso ak ñom bo amul yenn façon mu ñi da nga dem ba denchu ndax man aashara an-nas la qaminhum nasban li an nasusuhum baghyan wa udwan ama nit ñi li ñi doxale moy da nga togn da nga nangam waye togn yoy motax yalla indi la fi ngir nga xamne ñi ñi lor ma lañ may def nga daw dem ci ki nga xamantene dula lor mu yalla subhanahu wa ta'ala اجر الاذى منهم لئلا تركنا اليه بل للاله فركنا يلا مو داوال لورانغي مو جوغي سي نين ني ديم سي نين ني لوم سي جوبلو ريك موي nga dem ba xamne minde fi khadi nga ci ñom yokkat nga ci ñom nga daw dem ci yalla te yalla bo deme boko fatte won momit bo ñewé dana na seytana waye bo ñewé wala wara jaata ilayna la qabilna rek la leer bo deppe jëm ci ñun yalla danañ la nangul kon ni ngi sante yalla ci wéru gambu bi nga xamanteni ñu ci
ديسان في الأستاذ أحمد جوب تي جهود مياه خمن من قبل في مركز لول ما يجعل له ولا شيخ محمد ماح نيون دون يدرى متخطون أكثر كن يخال قيست نيون لني نوي دومي آدم والله تسان بجبي أو تنيون تموم لجبي نيون أمل إنك درى لدود جمكو بغوكو دغ اك موم اندك موم خدمال كو بانيو يوخات بوين كو ديفوت دو واني دارا سي ميرامي تي نين نيو سي وانيو يالا ابن عطاء الله دا واخني يالا دوكو يوك جامو يين كاي جامو دوكو واني تامي باي يين كاي باي جامو دي كاي جامو سيرن بي بوين خيي خدمال كو خدمال لينكو لول دوكو يوك دارا بوين باي خدمه يتامي دوكو واني دارا نده ميرام فورس دا فاي مات تي لوي مات نك بوكو غيسه غورغولول با رافيت سي رك كون نيان رك لنجكو مونا ديفال وابقاك رب العرش قرنا مبجلا ولا سر من عاداك ولا سر في سر عداك ولا جهرك وأيدك المولى وأيدك المولى العزيز بنصره العزيز وبالحفظ المنيع مع النصر مثلاً ضابط شيخ محمد السالم دفوخ دينيانا السرين منكو يانا لفي صبورم دسر تيميري عبس لعندك مغ té ñi nga xamné dañ la nono yalla buñ contant ci lu feñ yalla buñ contant ci lu nono yalla na yalla dëgeural ci ndimbalam bu kawé bob dëgeural bo xamanteni da fay and ak ndimbal man sax xol na ma ba yu balé ma ci bayti bi ndax wax na ci biir bayti bi nako walaw ansafa an-nas walaw anna hadha al-khalqa wad-dahr ansafu la dhalla al-wara yad'u lakum muddat ad-dahr nit ñi ak jamono yépp buñ mandu won ben ligey lañuy am moy di ñaanu la cheikh mohammed el mahi guddé ko ci ndax ko xamné dundam ñëriñ la pour mbolém adina ko nit bo amé lu for yow ya koy sam ci ñaanal bay bam yaré magam yi mag ñi ba paré ci ñom daf na hasantuhum bil hayy wal qayyum yahfazuhum kay yudriku sumum man malen aré ya hayyu ya qayyum ngir ñi dess fi ngir deg sama jangale ngir mu ko jotale wala cheikh mohammed el mahi deg na jangale baye deg na ay defam deg na ay waxam bu waxe ci laminam mi ngi tare li baye don wax bu waxe ci loxom dana melni loxo baye bob nga xamanteni wulu fofa mi ngi ko don melal nan in ansa la ansa yumna li ashara biha bidl ad-dirahim lil afin matlabuha ak numu muna fatte ndey joori moulana cheikh ibrahim mom dou ko mo na faté ndax ben ligéy la am moy ku ñow rek mu jox té sëriñ bi do jëru sax wax ndax ñu gumba sax gis nañ jëfëm ci seeni nopp ndax wal uznu kal ayn hawasib baynana ben borom bëti ni ñu gisé limi may ñi amul bëtte mi seen nopp yi gis na limi may kon liñ koy wax rek moy dañ koy ñaanal imadhi cheikh qad nataqa lisan بيانا لا يماثله بيان فاكرم بالامام الشيخ ماح حماه الله ما دار كل رجل من عندي وانا يالا كو يالا دغرال يالا كو يالا ديمبالي ما سما سيرين فغنا سيرين بي با نيان لا رما ماغي نيان يالا نيان بوم نانغو سي مان نيو في الشيخ ابراهيم واجعل مقامه اخشد به ازري واشرب في امره سي ديمبالم لا مركز بي تخاوي داخ دوني ادمي بولين دوجي ديمبالي وار نا فخي سين خيلي ديم ba nga xamne wañe ko du ci nek way xam xama ci nek ñu jittel ci suñu oustaz ahmad diop te mi ngi def guddem ak beccëgam ngir markaz bi nek barab bo xamanteni ku fa duggu nekkon courier da nga fay jëlé xam xam may te masulé ci waxi ben way rek ci hak markaz bi ne sarf al ulum ma bihi maghmaz min kulli wajh innahu al markaz شهادة لله أبديتها لكل من يغمز أو يرمز كوي جو بور واني كو سي ايبال كو سي ايباتام مولا ديكو ايبال سي لامي نيو نيغا وانا كو لي موم بارابو خام خام لا بو خامتاني كير مونو كو جام تا وليس بعد العيان بيان غودي مولد لا نيك كون ورنا نيو وقتاني ينم تبي صلى الله عليه وسلم ما نيو وقتاني مبغينا ورنا نيو وقتاني اي جانغال ماغال ينم تبي يالا موكو نيك ديك ndax yalla dafa firé yenente bi banayé ko sax moy tontul bopam waccé nako alquran yéméri di wax
ولقد نعلم انهم يقولون انما يعلمه بشر اللسان الذي يلحدون اليه اعجمي وهذا لسان عربي مبين كيني واخني موي جانغال ينان كو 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 عجم لا لاكون عرب تكي ليمي واخ عرب لير واغنيكو كوكو نيت بغا واغني رك يالا نينا ينان تبي تونتول بوبو دم نان بغا تومال ني دوفلا يالا نيلن دو دوف نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمه ربك بمجنون نحو ان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم مني نون اسم السوره ولا قسم ولا جنجل تري النبي صلى الله عليه وسلم ولا لو غنا بري تي المفسرون اللي فرينا الله اعلم بمراده ولا جنو يي سي غناو ييغا خامتاني باي واخنا سي نو في السر اسرار دقاق لطيفه تريق دمانا جهرا لو بها بوخنا ولا مبود ييغا خامني كوكا واخ سي مbolo rek rendi la warna donte ne du rendi zahir mune luñ munti wax rek luñ munti bind yow de ni la yalla xewle du lo def ndax am nga fay bu joge ci yalla bo xamanteni du musa dok te yang ci jiko ju mag moy jiko ji jemoko dang ko kawé dang ko tié dang ko maîtriser lu xew rek nit ñi bëgg wax ci yenente bi yalla moy taxaw tontul ko kon yalla mo ñëk magal yenente bi yalla mo julli ci mom inna allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi kon keneen ku julli wa ci yenente yalla ngay roy ci lool te julli yalla ci yenente moy feñ bi mu feñ ci mom ndax muhammadun sifatul haqq moy melokan yalla subhanahu wa ta'ala نور من الطلعه الغراء قد حجب وجه المؤمن فالتحميد قد وجب فين وعي يلا فين شموم لو جار سنت يلا موكو ماغال داخ مو جولي سي موم ماغال كو ديفاندور كو ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى ينن تبي رير تمسرير بيو تمسبيولوني تمس واخ لو خمانتني نار لا بل لي ام موينه لپ لو مخ رك دغ لا ندخ وخيوت سي بوم يالا موخاي واخ لو مو واخ كون يالا موكو ماغال باغا خامني نيم ورا توندي صاح يالا موي تك ني دوندو يننتو بي ني لا ورا ديم يالا ابو جعفر المنصور دفا ورانتي اك امام مالك سي جمعه يننتو بي موي واخ مالك نكو واتيال سبات ندخ بوروم برب بي دفا ام خرمه بامي دوندو ام كو سي غناو da mang lay wax ne fi ni yalla yare na fi ne la tafaw aswatakum fawqa sawti an-nabi bu len yekati sen bat ci kaw bat yenenntu ni degge ci ne ba gannaaw yenenntu bu fi joge xorma bimu amone bamuy dund waxam ci gannaaw xorma bobu lay am moy ne hadith sax fu ngay jang nit ñepp dañu wara deglu comme ni xorma bi alquran am wa idha quri alquran fastami'u lahu wa ansitu deglu ak cenn deglu ko xorma bobu la hadith am mu ne kon yalla amna ñu fi yarne buñu yëkëti seen baat ci kaw baat yeenantu ndax joté la bo xamné doxna ci digënde sayyidina umar ak sayyidina abubakar ba ku nekk yëkëti baatam ci téwa yeenantu sallallahu alayhi wasallam bay mu fi ci tafsir daf ne ñaar ñu gëna baax xaw tut kérok sax ñi alku ndax yëkëti seen baat ci kalam yi sëriñ bu mag mu yeenantu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam imam malik ne ko te yalla tag na fi ay nit ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم ني خامنا ني سوفير سين بارفي موي ني خامنا يالا ناتنا سين خول با ديفال لين راغال يالا يالا خاصنا في اي نيت ني ني خامنا ني يغات سين بارفي لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي بنن ايه مونين بولين يكاتي سين بار تي كانو يونتبي صلى الله عليه وسلم ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون نيغا خامني فلا لا ني تولو ديلا او ملني كوي او سين موروم نيون بولين خولاي ني غنا بري سي نيو اموغ خيل كون تي تيواي يننتوبي اك فوني تيولو يننتوبي ديغ رك اك ديغلو اك تيل مو فا يل غير نفحات ييغا خامتاني ميغي جوغي تي تيب تيبو يننتوبي صلى الله عليه وسلم مو واتي تي كين كو نيك نيغا خامتاني ني تيو فوف kon yalla moko jëk magal ci jangalé dundam ci jangalé nit ñi nuñu wara dundé ak mom waye mom yenenbi sallallahu alayhi wasallam
يلا مغل نكو سخ تي بوبام داخ ليم كو ماي موي دينا موم لا نيكا گم لوني امن الرسول بما انزل اليه كون بام كو گمه ني خامنا مخاوا بوب مو انو مخاوا بوب كو نيك وار نكو مغال كون مخاوا مو بس بو فاي رواتنا سي ني مغال كو ت مغال كو جارو سخ ديكول اي دليل شيخ محمد الحسن دابا واخني وكل من مال لتعظيم النبي بحث الدليل عنه سوء ادبي فقل كما تشاء في علي الدرج على سبيل مدحه ولا حرج من جوج دي ماغال يانتوبي با فاري دا غاي ديم اوت اي تكتال سي يوي تكتالو من لول صاحي نياك تيغي نبا وخال لولا نيهخ سي موم بودي سي اي تاغ لا فخر رك با بول كو اوتيل ييغا خامتاني لامنيو شريعه باج نكو دعما دعته النصارى في نبيهم فاحكم بما شئت مدحا فيه واحتكيه وانسب الى ذاته ما شئت من شرف وانسب الى قدره ما شئت من عظم فان فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم لو ناسبت قدره اياته عظما احيا اسمه حين يدعى دارس الرمال وصيري من باي ليا خمن النصران لي اوتي نانكو تي سين يونتو مو عيسى لا يالا جارنا سي ني نيوم نيب دوو اي دوني لقد كفر الذين قالوا ان الله هو الثالث الثلاثه لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم انت قلت للناس اتخذوني الهين من دون الله نيغا خامني اوتال نا عيسى نا مو يالا يالا مون نيون دوو اي دوني بوساني مون يو بوي تاغ ينانتو بول كو اوتال للنصران سي اوتال سين ينانتو واي لنين لو خام سي خيتو تاغ لو كاوي لو ني lu rafet lu ne nang ko askanal yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bo yegge ci mom li lay o ci mbegelam moy yu kaw yoy nek ci mom ya habbika yad'uni dawa'in 'adidatun jamal wa ihsan wa tab'un muwafiq shija'atu nafsi thumma 'azmu wa 'iffatu wa hilm wa jud khara fihi al khawariq nang fa fek tar nang fa fek nyambarte nang fa fek ba dang fa fek lewet dang fa fek xam xam dang fa fek tabe dang fa fek muy balu way lu bax lu nek yoy yep melal ko bu la ci neex te bokay melale dang ko xarañe lo xam lu rafet lo meuna melale jëmum ji rek melal lo xam lu kawé lo meuna melale kawé mbi rek melal ko ndax fa inna fadla rasulillahi laysa lahu hadd fa yurid anhu naqatan li fani dangay wax rek way meuno wax ba matal kawé bo mëno wax ba matal targo ndax ara kul madh lin nabi muqassara wa in balagha al muthni fihi fa akthara inna allah asna bil ladhi wa'alu kafahu bila fakhr min allah akbara wa fi surati al ahzab salla bi nafsihi alayhi fama miqdaru ma tamdahu al wara lo wax ci yonentou bi rek lolu new la ci haqam motax bayene bu newé tamit lu bari la khalilu madih al hashimi kathir lo wax ci haqam lu new la ndax boy tag yalla jitu na la ci boy selal yalla jitu na la ci boy magal yalla jitu na la ci te yalla daf ko yoni ngir ñi defal ko lool motax bu seyri waxne nang ko tag ta rafetal tag yi ndax deug deug da ngay xol neew bo xamanteni deena ba raf sax nga owe ko ci turi nabi sallallahu alayhi wasallam mu jugal ndax dayo ji nonu taw kon yenenntu bob sallallahu alayhi wasallam war nañ ko magal ndax yenenntu bi gaday na dem medina munawwara fek yahudi ñi ngi magal besu ashura moy lutax ñeñi magal li ñu ne ko ndax yalla ci la dibale yenenntu yalla musa waye ci la labal fir'auna ci geejgi motax ñikoy oor ngir sant yalla yenenntu bi ñeen man nak man ma leen gëna yi ma leen gëna yé ci musa ba at bi ñew mu oor ko digle nit ñi ñu oor ko kom yenenntu bi nga xamanteni mbax yi yeb moko indi te xewal la te umma bi ni'mati rabbika fa hadith te waxtane ko dina eyat nit ñi lu bay wax ne jele na ci aya bi wa kullu naqus salika min bayr rusul ma nusabbitu bihi fuadak bu de yenenntu bi dañ koy waxtane xibaari yenenntu yi ko jitu lol jangal ko lol dalal xelam ba nga xamne dina ci jange dina ci xame yenen xam xam kon nit ñi nga xamanteni yeggun ci yoy yeb bu ñu waxtane dundu yenenntu bi ci lan lañ ci wara jele mbax lañ ci wara jëlé kawé lañ ci wara jëlé défara défanté défanté lu baax lañ ci wara jëlé dimbalanté lañ ci wara jëlé motax bay mu né mang ben lettre di waxtaribé na len mang leen wax len
أننا مستعدون لتعظيم المولد المكرم فوق ما كنا نفعل، وأرجو أن تقتدوا بنا في ذلك. ما يلي بقلنا من شيخ إبراهيم ما يلي بريباري كور مقل يننتبه من خمانتين يلا موقع ترى مقل بو خمانتين دينا قنا كاوي فاسونا بيكور عن دفع بقنا نين روي ما تلول نخ جام بيني نك نبري نك تأي هاي دارا ما ينكو لذوت تبارك يا الله محمد صلى الله عليه وسلم كبير لا ترى بلغ ما ينوخ نيني قامي من هو العمل إطعام الطعام ومواساة الفقراء والمساكين والأيتام والحضور معنا لسماع السيرة النبوية على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم تعظيما وإجلالا له صلى الله عليه وسلم، وشكرا لله الذي أرسله إلينا رحمة للعالمين مع ملاحظة ما في مخالطة أهل الفضل في أمثال هذه الساعات. مني ما قال يقاموا موين ننتوق أي برل جخي كوتي ينتو صلى الله عليه وسلم ننقود أي نان نندل كوتي ينتو صلى الله عليه وسلم ننجمبل نيغا خمنا أي نيو جدول لن نيغا خمنا أم ننواني كوتي سين كوتي من من نخول نن منا جاني سين دمو دمو خليوي خول كو أم أردناس بوكو جي مني دمبل نغا دمبل كو كو أمون بو برافت نغا صلال كو بو برافت كو أمون دال نغا صلال كو دال برافت كو أمون بخانا برافت سنغا صلال كو كو أمون كروس نغا أتل كو لول لب نين كو دفع نين تيواغ من فيني waxtaan len wax len kan moy yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ngeen amaat ci benen moy da ngeen jaxaso ay nitu yalla yo xamne wa sallam waxna ci hadith ne inna lillahi ibadan man nadhara fi wajhi ahadin nadrata sa'adatin la yashqa man nadhara fi wajhi ahadin nadrata hubbin la yashqa ba'daha abadan nakhzumul qawm la yashqa bihim jalisuhum yalla amna ci nitni nit ñoo xamne kep ku len xol beutu mbette dañ ci jele texe bo xamanteni do ci texe di muku ndax ay nit la ñoo xamanteni sel nañ selal nañ yalla ba yalla def ci ñom kuñ xol nga texe ku len xol texe do ñoo ñi jaxaso nitni ci waxtu yu melni comme lool rek jarna dajalo ngir magal yenenbi sallallahu alayhi wa sallam inni bi dhikra imam ar-rusul muhtafilu ولا أبالي بفتوى غير محتفل ما العلم ما الفهم ما المفتون ما العلماء إلا من عظم دوام الخاتم الرسل نوني ما قال ينا صلى الله عليه وسلم ديكو بيجي ديكو تاجو دي جولي تي موم أي فصو يجولي دي جولي تي موم بصلاة الفاتحة لما أغلق تلور رك لين خم تلو جنا با باي وحنا نه خمط جناو توب يلا لو جنا ما قال ينا صلى الله عليه وسلم لو جنا ما بغى النبي صلى الله عليه وسلم بودي بروم خام خامي اك بروم ديغ ديغي اك كانغامي ييغا خامتاني داني ني جوني ناي بروم خام خام لاني سين ديغ ديغي بي امول لوم لين يوبيك لودور ني واخني ماغال يانتبي دا فا حرام ماغال يانتبي بيدالا لول بو يبو صح ريرون موكو گن اخ اذا لم يفيدك العلم خيرا فخير منه ان لو قد جهلته وان القاك فهمك في محاول فليتك ثم ليتك ما فهمت بودي سي ديغ ديغي سي خام خام مايول ييو sa xam xam bi may la yiw nga reeroon moo ko gën nga ñàkkoon a dégg moo ko gën ñun suñ dégg-dégg yi mu yaatu mu gàtt lim ñu may rek mooy ne yonent bi war nañ koo màggal ndax yonent bi buñ ko màggalee yàlla lañ màggal ndax comme yàlla dafa aj ngërmandeem ci ngërmande yonent bi loolu ku ci xalaat rek war ngaa xam ne yàlla aj na màggal yonent bi ci màggal ko te yàlla dafa yónni yonent ngir ñu màggal ko yaa yow nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa daaiyan ila allahi bi idnihi wa sirajan muniran yow yonent dama laa yónni ngir nga fekkee seede di bégal nit ñi ku la topp ne aljana la jëm moo tax yonent bi ne kullukum yadkhulu aljannata illa man aba قالوا ومن يأبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى ينيب الجنة ينجم مم ديس كو بانج نيغا يونتو كوي غيس الجنة ديكو بانج مونا كو توب سامي نديغال الجنة لا جيم كو بانج سافارا nga jëm kon yalla daf ko yobu ngir mu begle ne ko top الجنة la jëm ngir mu xupaté ne ku ko moy safara nga jëm oté jëm ci yalla and ak ndigal and ak lèr bu mat seuk bo xamanteni inna ar-rasul la sayfun yustada'u bihi muhannad min suyuf illah مسلول وابيض يستسقى الغمام بوجهه تقصد ابو طالب ثمال اليتامى عصمه للارامل يلوذ به الهلاك من ال هاشم فهم عنده في نعمه وفواضله ينانت بوب لير لا بو جوغي تي يالا نيت ني دي خيتاليكو تي موم موي ويرو واي بور مينديفي
ba xamne ku bëgg asaman taw sax bo ñaané ci barkem yeenantu yalla may la ko ndax moy wëru way muñ dé fi motax bay wax né himalul baraya ahmad hubbu fard shuyukhul bara awsaw ala hada wa khad hadu ki nga xamne moy wëru way muñ dé fi moy yeenantu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bëgg ko faratal mu ne ñi nga xamne ñoy borom xam xam yi xam ta xelu diin kaane nañ lool te soñ nañ ci doomi adamay ta amul benn mindeef bo xamne magna ba mëna genn ci ron teranga yenen ta yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam al qadi yadh waqti ben terem bughyatu ra'id mun la ahada yanfaku min in'amihi sallallahu alayhi wa sallam li anna allah ta'ala arsalahu ila an-nas kaffatan wa hadahum wa rahimahum bihi فكلهم تحت نعمته والثناء عليه فرض لا يتم الاسلام الا به من ينت يالا محمد كن منت ген اي خيولم دا يالا موكو يني غير منديف ييب ما ارسلناك الا كافه للناس نيب لاكو يوني كن генوت يالا تي موم لا جاري غير جوبل منديف وانك لتهدي الى صراط مستقيم يا جوبل ني ني جمال لين تي يوني نجوب واخ لين لو باخ ني اوفا واخ لين لو بون ني تيركو yalla ci mom la yereme ñep ndax ni'mala bu jugge ci yalla te yeenante bi rahmala bu jugge ci yalla yi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kon magal ko warna motax qadi ayad waxne motax kenn ñep ngi ci ron teranga yeenante bi sallallahu alayhi wasallam motax tagguko faratana bo xamanteni l'islam du mat lu dul ne tagguko mi ngi ci biir ta gamu moy tag yeenante bi sallallahu alayhi wasallam ku yegul ci bëgg yeenante bi nak bo gisee ñi tag yeenante bi da ngay mer da matul nabiyyi dalilul hubb mubghiduhu mudmal fuadi bima yukhfi min ahqadi tag yeenante bi sallallahu alayhi wasallam tektal la ci jégee yalla tektal la ci bëgg yeenante bi sallallahu alayhi wasallam ki bañ yeenante bi sallallahu alayhi wasallam bu déggé ñi tag yeenante bi sax xolam da fay fébar te ci tag yoy la nit mëna jaar ngir yegg ci teranga yi mi maye te tag yi modou do mustafa sa bi def legi moy li ñi def ni moy netale ay tarixam motax borom nurul absari dafa wax ne borom nurul basari dafa wax ne tag yeenante bi sallallahu alayhi wasallam way bo xamne tag yeenante bi moko taxaju dañ koy duggal sax ci xam xamu sharia ndax da fay jangale yeenante bi moy kan jangale ay melokanam jangale ay jaglem te lool ay mbir la yo xamantene sharia dafa soñu nit ñi pour ñu xam ko motax bay waxone matun nabiyil mustafa yuhdhika qurban wa safa fa huwa ad-dalilul muqtafa faqa al-baraya sharafa yeenantu yeb ak mbolem minde fi yeenantu bi rawna len ci teranga motax taguko daf lay cërele jégué daf lay cërele sel ndax yeenantu bi sallallahu alayhi wasallam moy tektala kon bi nga xamanteni mom la nit ñi wara roy te ku ko roy yaang ci aljana ndax innal abrara la fi na'im yi nga xamanteni dañoo safano ak yonam wa innal fujjar la fi jahim ndax ñu baax te doylu moy ñu top yeenante bi sallallahu alayhi wasallam ñu doylu te bon moy ñi nga xamanteni dañoo baye yoon yeenante yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam kon nañ bege yeenante bi ci taggu ko ci julli ci mom ci dimbalante ngir yalla ndax ifrah بميلاد الحبيب الأعظم واطرب بذكر المصطفى وترنمي وإذا سئلت عن الدليل فقل لهم ما بالترنم بالمصطفى من مأثم حبي له أملي وباب سعادتي ليس السعادة بذكره بمحرمي وإذا سئلت عن الدليل فقل لهم ما بالترنم بالمصطفى من مأثم فافرح وصل عليه واجعل حبه نبراس قلبك في الزمان المظلم أتظن من فرحوا به يشقوا به حاشا لربك ذي العطاء الأكرم كنت أنا لي ننتبه صلى الله عليه وسلم بقلت يا ننتبه صلى الله عليه وسلم نغران ننتل نوما تتقي يا ننتبه صلى الله عليه وسلم كل الله اللي ستكثر جلي نلم تقي يا ننتبه صلى الله عليه وسلم لا يحتاج إلى حديث صحيح وإنما يحتاج إلى قلب إلى حديث صريح وإنما يحتاج إلى قلب صحيح lu tax nga fon sa dom lolou laj ban atel am ci sharia lolou lim laj rek moy beug kon magal yeenante bi beug la laj dañu dem makkata mu karama ci beccu koor gor golu ak suñu katan yu neew yeb dox ba eek ci gharu hira dañu wacce dug taxi man ni ngeen def ni baxu yeen ngeen war fay dem gharu hira su soori fi li bu ko indi affaire sharia man ko li am ben atel sharia li atel beug rek mu ne fo jange man azar mu ne man dem azar la jange mané kon waro nga xamné li atam bëggel la affaire sharia ay am na ko ci magal yeenante bi tamit affaire yi bëggel la ku sa xol wër fi ngay daw moy fi nga xamné fa lañuy magal yeenante fi ngay dem moy fi ñuy magal yeenante ku sa xol wërul nak
fi nga xamne magalewun fa yonentu fa ngay dem ndax innal muhibba la fi wadin yahimu kama siwal muhibbi yahimu dahra fi wadin ñi bëgg xamnañ fi nga xamanteni fu lañuy ngurunto seen mbiri ñi nga xamne tamit dañoo bañ yalla ñu yalla musa ci seen mbolo ñomit xamnañ fu ñuy ngurunto seen mbiri kon li yeb mbeugel yonentu moko waral te mbeugel yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nek mbir mo xamanteni diinaay kenn munta mat luddut mbeugel bobu dafa am يَنْتِبِ صلى الله عليه وسلم وَخْنَا في حديثنا لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين كالتين بيبت جميع الدق لدن من ينتبه صلى الله عليه وسلم قنلناكم بهم قنلكم أي واجرهم قنلكم بولهم عدنا سيدنا عمر الدقون منك لأنت يا رسول الله أحب إلي من كل شيء إلا من نفس التي بين جنبي am man dama ngi seedal yalla ne yow yonentou yalla muhammad ya ma gënal lu ne way gënal lo ma sang bop mën na xolof yi fa lañ jëlé ne sama bop ma la gënal du baynal waye ci yonentou bi du nonu yonentou bi delu wat ne ko kenn du yegg ci gëm yalla lu du gënal na ko lu ne Omar comme dafa am tawfiq borom muwafaqat la yalla yëkëti ko ci sansi rek mune yonentou sallallahu alayhi wasallam لا أنت أحب إلي من كل شيء حتى من الناس التي بين جنبي يا مجنى لونك يا مجنى الشخص ما بابه ينتبه لك الآن يا عمر ما إن الآن كمل الإيمان ليجي لسه جم يلا دورمات تمني دينني يرينون غني وتشيني ماتو نخال لا تي تخوارك غير كي تمان حول الله وسيد ما نتلهون دفع إيجك باي كي كميو أتوم بنجر كبير خلنا باي كي كنام لا يتوب نمتاي بيو توب سيجنام من يوم توجي يتو أتوم بيو bëtam yëpp mi ngi ko tek ci ndoddu bayni mu ne auto bi di daw waye dafa melni auto bi daw bëggelam ci bay mo doon daw mu ne ba ñi aksi di taxaw ci buntu nek bay dafa wacc rek mëggelam mat sëkk ci bay bayna ko kay joxon na la tarex da ko bañu na jox tarex bala lool lool moy wayene yeen say nit di nga xol nit rek mu éggé ci mbëggel bo xamanteni bamuy dox di ci yow mbëggel bi indi wu ko motax bay waxon ne la takhtaran tahadus al aqran an al julus indahu ya fani idhan فلا تطمع بنيل الأسرار فالسر لا ينال عند الإجهار وقد فننونا تبيره الأدب وقد تفوز منه بالعدوى وهي ثابتة عند الرجال تبيه من توقع ماسي نخمنا ينور يبهن نكفا تك يبقى كفا بلكو تان بلكو أفل تكاو توقع سيدي لخ منا وقت مجرين منا قد نيو رك فك حالا تلا قاقنت lol de boko defé boba bul bok ci nga xamanteni bëgg nañu jëriñu ci xaram bëgg nañu jëriñu ci ay lasrar ndax buru dara rek mën na la wal xalam ndax man tahaqqaqa bi halatin lam yakhlu hadiruhu minha ku am ben xala bi dem ba deggu ci mom bo moy tour ku tok ak mom rek xal bo mu wal lako motax borom xam xam bu ñuy jangale dañ nan ku nekk ñi nga bëgg mel xolal ñu mel non nga and ak ñom la tashabil kaslana fi halatihi كم صالح بفساد آخر يفسد عدو البليد إلى الجليد سريعة كالجمر يوضع في الرماد فيخمد بو بوغي خم خم بو بوغي ترانغ بو بوغي كاوي خولال ني ام لول nga andal ñom bul andal ku tayal mu wala tayal mi nga muji tayal ndax bari na ñu ba andal ñu bon kando gu bon mo len yobale ci mon mune gis nga xalu safara lum tak tak boko yobbe ci andu dom bi dana ko muji fay ñu ne safara ci takul waye mafuuliya dom bi mo garaw te mon tamit mafuuliya am non la garawé ndax ku baax ku bon xëc ci ku baax ba yobbu ko ci ruqu bi mu nekk yeen say moy gëna yomb ku baax xëc ci ku bon ba yobbu ko ci lu mu nekk ndax kele mbirëm yi da koy doy ba nga xamné du japp né mi ngi ci ay jumte te yoy yeb barké dajé yeenante bi sallallahu alayhi wasallam mën nañu ko defal yeenante bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko dara bu ci nekkuton du dina yow ak mom yeneen nekk jar nako sahaba yi wax nañ ne musu ñoo contenté bu mat ni bës bi leen yeen ci waxé ne al mar'u ma'a man ahabba nit ki ak kim bëgg ñoy nekk motax baye wax ne takhalla 'an al iman man laysa sadiqan 'ala hubbihi min kulli ghadin wa ra'ihi kadha mu'thiru shay'an siwahu law annahu hushashatu nafs al mar'i bayna al jawanihi fa hubbu rasul illahi زين ومفخر وأمن وإيمان وباب المصالح وحب رسول الله مالي ومالكي وبيعي وحرفي وهو عين مرابحي بحب رسول الله سادت عشيرتي فنان ونفسي ومن يرعى ذمامي ويمكث من كيف قوة خمان ثاني دكور تبقى ينجمي
كوك دا فا ملني دا فا سيت تي گم يالا بولن نيت ني نا مي خير مي غونت نيب فك نا دا فا بوبو نيب دوغ ريك فوت كو بوغ تامي ديسال ييغ وو تي بوبو مو ني دونت نا سال ليغا ديسال موي سا ديسيتو باكان بي فشاجي تو نفس المري بي ديس تي ديغنت اي والا بودي لول nga ديسال صاح ييغ وو تي بوغ يانتو تا مو ني دا فا ملني كايلن بوغ يانا نا فا خو رسول الله زينو بوغ يانتو دا فا نيه amana yalla dina natto nit mu bëgg mbir mo xamanteni bu togon ci mbolo bi du bëgg ku nekk li rek nangam rek nga bëgg da bëgg yeen tu contenté rek nga ci jëlé kon zainun lu rafet la wa mafkharun lu nit mëna ku kéré wala wa amnun kulu tere wa imanun gëm yalla la ndax moy matal gëm yalla waye buntu yiw yep moy bëgg yeen tu sallallahu alayhi wasallam bay mu ne mom nak alalam moy bëgg yeen tu li mom moy bëgg yeen tu jaayam ak jëndam ak leppam moy bëgg yaronte bi sallallahu alayhi wasallam motax murabatul bayya nga xamne kenn ci shuara mauritani la bokk ko waxana hubbu taha yustatabu habba dha dhaka aljanab ne bëgg yaronte bi luy nit di telu la daf kay telu ndax dafa tey mune ak baax ta rafet walu bo moy walu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam fa huwa dhukhrun lil baraya wa huwa lil khairati baab da xenteer la pour mbolem minde bi waye buntu yi mbolem yi la wa amnu wa amanu wa ta'am wa sharab bëgg yëneentu bi naan la lek la koolute la lepp la comme lu baye waxon ne fa wa akli wa sharabi wa dini wa jinani wa unsi هو كنزي واميني واماني ورفيقي وطريقي وجوادي وسناني بنان تك صح كرو يونس صلى الله عليه وسلم ملي كوي تك كين كرو يونس لول بوما دالي رك نوفلا موي سما ليب بوغي يونس موي سما ليب مراب دي كونتينو دي واخ دي واخ ني ان ارضا ليس فيها حب طه لخراب وقلوبا ليس فيها حب طه لا يباب فليكن في كل قلب من هوا طه نصاب خول بو نيك ورنا غورغولو ام تير تي بوغ يانتو بي نдах دك بو بوغ يانتو نيكوت دك بو دا ملني دك بو گنت خول بو بوغ يانتو بي نيكوت خول بو دا ملني خول بو گنت تا كو بوغ سا بكان ييت تي مخاما يو كاوي يانكوي جاري تي بوغ يانتو بي نдах فو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب نيان غو نانغولا وايي barab la pour yego way bakani kon beug yantou yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam nit na jaay lu ne ngir yegg ci yantou bi ak mu jaay beug yantou ngir yegg ci lene baye neena mom ci lay jige yalla bi xabbi imam al hashimi ataqarrabu taribtu lahu shawqan wa li shawqi yatrabu ukhayiluhu fi khatiri wa kanama arahu ayana mune man limay jige yalla moy beug yantou sallallahu alaihi wasallam ma ngi segere wo beug yantou sallallahu alaihi wasallam ngir ciofel tana ku sopp ku ne nak di nga am no manifester wo sa ciofel sopp ku ne di nga am no manifester wo sa ciofel ni ngi koy manifester nak ñu heure bu nek yalla and ak teunk yalla and ak teunk na am nga xamantene dañ ko manifester wo ci façon bo xamantene dafa and ak tinké fa and ak tinké ko may dama koy ci gener diko ba yegg ci gis ko sax te lolu moy waral jotay ndax nga deg taari yeen tu bi deg melokanam deg yermande dina def ci yow jikko way xalat bi ngay xalat melokanam yu rafet yoy rek mën na yeggale ba nga yegg ci bëgg yeen tu sallallahu alayhi wasallam te bëgg yeen tu bi sallallahu alayhi wasallam moy nga yegg ci roy ko moy nga egg ci top ko borom xam xam yi dañu wax ne al mahabbatu tabda'u bit ta'ati wal ittiba'i bëggel mi ngi tambale ci top ak ci nangu ak roy motax cheikh sougari dafa indi ci ben tere mu ne من يدعي حب النبي ولم يفت من هديه فسفاهة وهوى الحب أول شرطه وفروضه إن كان حقا طاعة ووفاء من يقول واجب بقينا تدراي ينن تشي أي جانغلم جرنيو لو سوري واندف سوري و نك توكو أي بانيا خبكان من يفكر بقينا تشو أن بقي لب أمنا شرطك فرطة من قيل لم dañuy wax ne moy matal ko lere dañuy wax ne moy top yonentou yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam te kem sa mbeugel sa jeriñu non lay ton program yi dañuy wax ne qadra al mahabbati yakunu an naf'u wa qad yajiru ithra khafdin raf'u
kim dayom ba geer gi nim tollu ci yentu yalla muhammad may bu ñew day tollu ni lool tollu kon deug deug yalla subhanahu wa ta'ala may nañu xarba bam ñi boole ci top yentu bi waye bam ñi boole ci ay jaamam lool deug deug teranga la qadiyat ho xon ci benn baytam ne wamimma zadani sharafan wa tihan وكدت بأخمصي أضاء الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمدني نبيا بوكنا شيني ما يوك ترانغا أت سيغري ومبتي بخوتو سخ ما إيغك سمن دقو يبدو ثريا بصوري بوك دقو بما دقو سيباتو يا عبادي سايو هي سما جاميرك بوك ما جي بوك رك لول ترانغا وايه def bi ma def ma bokku ci ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam xamna yalla melaleena len ne kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi nakh ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar bokku ngeen yeney askan yeney xet wu gën ci xeti te bokku na ci mandarga lol moy da ngay digle lu bax di ciere lu bon motax lu bax fuko nit fek war nako gëna saxal lu bon fuko nit fek war nako jaji bo wanene lol bokku ci mbir ni te bëgg yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo ñi yobé ñi julliyé ci ñi julli ci mom te julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam amu benn sikene lu ñu nangula suñu serigne cheikh ahmad hassan dafa wax ci benn baytam ne qubulu dhikri bil huduri illa talin wa man ala an-nabi salla fa dhikru dhayni dunahu yufidu azahu lil qudamis al mufidu mune tuddu yalla baxna lol waye nenañ bala muy nangu faaw mu and ak tew way kuy jang alquran tew na tew kuy julli ci nante bi tew na tew yalla daf koy nangu tax amaluna bayna alqabul wa raddaha illa as-salata ala an-nabi muhammad alim as-salata ala an-nabi muhammad fa qabulha hatman bidun taraddud jefini jefep ni ci digante deng nangu nak nangu njottu bu rafet rek mo la ci yalla bam dess julli ci nante bi sallallahu alayhi wa sallam motax dañ saxal julli ci yaronte bi te saxal julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci xéeti magal ko la bokku baye wax nañ magal yaronte bi ci bari julli ci mom ndax yoon la waye yoon bu leer la bu lay tektal njub tabakhu waye teranga la tabakhu waye mbax la ndax inna salata ala an-nabi wasilatun mardiyatun tumha biha al-atham bakari lay far waye moy ci lay maye nit ki teranga biha yanalu al-maru 'izzu shafa'atin تبنى بها الإعزاز يبنى بها الإعزاز والإكرام كل الصلاة على النبي ملازما فصلاته لك جنة وسلام تي غاتال دا موي ناني بري صح تي جولي سي ينتوري ديكو تاغ دا خ ينانتو بو تيرانغالا بو جوغي سي الله بو خامني دامي نييو سي نغال ماندي لاني فك مو ديني ني سي نغال ماندي بو ابو زيد الفرازي دا فا واخ سي بن قصيده امني اتى والورى اسرى فكان غياثه بدور سماء ينقله عن إسراء وعثار رسوم الكافرين وأهلها فلا قيصر من بعد ذا ولا كسرى من ينتج ببي ديك بول من دي فيك عملنا ان تكون جرجر كين نكوت سي جامو كين نكوت سي ليبرتي مو مورا نيك مو دون كيغا خامتيني مو لن خيتالي سي لير بو خامتيني ليرو اسمان لا نخ يالا مو وخاني قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين leer bob moy yenen yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bam ñewé lim ñëk def rek moy fexé ba rafa lepp lo xamantene yoni yoni kéfer la indi fi jaamu yalla subhanahu wa ta'ala mu nek ay dala'il yo xamantene dala'il lu ko bay waxe dala'il ka shamsil munirati makhtafat siwa 'inda a'ma ma li da'in lahu shifa tektal yoy dal ku mënta yegg ci gis ko rek moy ne da nga yegg ci ndof gi nga xamanteni kenn mënu ko fajj te dofu xamaaka mo ko xamne kenn mënu ko fajj dessé ndax li kulli da'in dawarum yustatabu bihi lil xamaaqati ayad man yudawiha ndax boko bëgge fajj sax bo may tut yow sa bop ci febar nga ci jëlé kon yantabi sallallahu alayhi wasallam war nañ ko magal ndax yalla moko magal war nañ ko teral ndax yalla moko teral te loolu lepp bu ngay def ñun dañ ci jëlé suñu bop ñi ngi sant yalla di len denk ngeen ragal yalla ndax ragal yalla moy buntu mbole ngir ni comme dajé nañ fatti ni né yoni baye amul fox amul sol baye deug la oté
bay xam xam la oté bay dafa waxone ta ay domam lako bind xamne mom ci bopam mo wax ne ma len ñaan yalla ci xeybu ngeen nek ay aw ay wali lool lepp dafa am lo xamanteni mo koy saxal moy dafa am yoon bu mu len tek ne ni ngeen wara nekke ta bay bu wax ak domi hissani moy ñun jural bopam ñun lay wax ak domi manawi moy ñun talibé te li ñi teral ñun talibé domi tamit lool rek mo len teral moy top moulana cheikh ibrahim bay na jur sa côté yépp waye bo teggu ci yoonam jang xam teggu ci yoonu ñub sa xol mom dara ndax bay moko wax man shadda minhum shadda minna ku jadd ci ñom rek fokkatu ci ñun bay ki bok ci ñom ci mom moy ki nga xamanteni min ci li mo xon fal ta'lamu wal ta'malu wa 'allimu faltazimu luzum ma la yalzamu jang leen jangale len na ngeen sax na ngeen faratal sen bop yani tek sen bop lo xamne sax ken tegu len ko ci mbax li de bu ngeen ko defee lepp lu ngeen bëgg di ngeen ko am ta bay garantie mi du ñak ñew mu la ta takhallaf waye yim ci tek tamit ku ci defut inshallah la tasul ilay yim wax ne li lay maye ku jaaru ci yoy non do ci yegg ta bay waxne inni dhamin lakum an tafuqu aqranakum fil ilm wal ma'rifati wad darajati wal ghina wa sa'adati ad-darain bi shurut minha tark al-lahwi wal la'b mutlaqan shart bu ñeuk bu ma len garantie len da ngeen raw sen mas ci xam xam ci xam yalla ci daraja ci kom ak ci taxé ci adna ak al-akhir yi ma len ko garantie len ci jitu moy bay fo ak folo comme bay fo ko folo lu niru fo niru folo lu niru tiaxan lu niru reer lol bay setna ci wetch dañu nek jamono bo xamne nak dafa tombe ak li yonenti bi waxon jamono ngi ñew bo xamanteni at yi da fay naxat at yu naxate ñofi nek bo xamne ki fen mo wax deug ki wax deug mo fen ku oor la nit ñi wax ne mo oradi ku oradi la nit ñi denk ay dof yo xamanteni ñak fayda dafa yal kaw di wax ñak fayda ay ñak fayda ñoy wax ci lamine ni jamono yoy nak yi jamono ñi nek yef ci lañ tollu dafa melni rek li shaay bi doon wax ne ñi sayyidina ali ibn abi talib ne wax ne ذهب الرجال المقتدى بفعالهم والمنكرون لكل امر منكر وبقيت في خلف يزكي بعضهم بعضا يدفع معور عن المعوري المعوري ابني ان من الرجال بهيمه في صوره الرجل السميع المبصر فطن بكل مصيبه في ماله فاذا اصيب في دينه لم يفهم ولم يكن يرى لم يشعر واذا اصيب في دينه لم يشعر فسل الفقيه تكن فقيها مثله سيدنا علي بن وهنه نيت نيغا خامني دوي نا نيوروي لين سين جيكو مو نيو ندم نا لول تي بونتو بريل لا ريك واي ني باخ ني موسا جيخ الله يا نبي صلى الله عليه وسلم واخناكو لا تزال طائفه من امتي قائمه على الحق لا يضرهم من خالفهم او كما قال امنا ньо خامتيني كورير بو خامني نيت سي سمايو نيت دوني موسا سوبيكو اك نيت ني بوني اوتيك نيوم نييب تا باي واخون نا سي بن وا خامني adina lum yaqku yaqku amna ño xamanteni waru ci bok te yeen ni ci warta bok xam ngeen sen bok ni ci warta bok nak ñu ci bari nañ waye man kima ci ragne xame ko moulana cheikh mohammed ma amul lum teggi ci yoni moulana cheikh ibrahim ñun ñep doy nañu roy kay ci lepp bari na ndax ñi nga xamne ñi ci yoni baye bari na ñi fi chamo ñi fi ndey jo ñi fele ñi fele waye kenn ku nekk ci ñom bu yare ci yoni baye rek da ngay xamne ki doomi baye ndax yare waye dañu nekk jamono bo xamne lu bon sax bu amé kenn du ci wax ndax senegal masla bi mo beuy te deug bi lañuy masla te deug kenn du ko masla yoni yenen ti yalla muhammad jumte bu ci amé kenn du ko masla yoni moulana cheikh ibrahim jumte bu ci amé kenn du ko masla te yoni moulana cheikh ibrahim dara mënu ko dundal ludul xam xam dara mënu ko dundal ludul ragne dara mënu ko dundal ludul teranga ndax bay yonam bi ci lool lako tabaxé masjid ibrahima ussisa bit taqwa
وارضك لا تاثيم فيها ولا لغوا مري باي تاخان اموتي فو اموتي بو فا ديمي داغا فك ني موم باي رضي الله عنه مي جانغال تاريخي ويملؤهم علما ويملؤهم فقها ويملؤهم نحوا مي لين فيسال خم خمو فقه مي لين فيسال خم خمو نحو ت كيكو غنا كيم غنا بغ مو غن كو جيغي موي نيغا خامني نيغي جانغ دي توپ يونام بو بوغي ديمبالي يوني مولا شيخ ابراهيم بو شي غنا گاو موي ني جانغ ني واخون استاذ برهام جوب نكو هاكا القراطيسه ايا برهام قد حتى عن النهج الاولى قد هام عشت وانت صندد فهام فتن عشت وانت صندد همام فتن لكل مشكل فهام تعنو لك القر يعنو لك القرطاس ولا يعنو لك القرطاس والاقلام حتى يقال انه برهام لول باي داف كو واخ استاذ رك واي مان لا كاي واخ محمد الحافظ لا كاي واخ ماخي تام لا كاي واخ استاذ احمد لا كاي واخ ني نيب لا كاي واخ موي ن بون بوغي جار سي يونام ناني فخه ني سغ سي تيري تي باني سي لول بون كو ديفه دون گلم دون رير ناخ باي واخ ناني بن بروبليم موي بروبليم بو گنا ماك من الداء كله الجهل بالشريعة والدواء الرجوع إلى التعلم من بن جانغور لا نعم موي ريري خم خم الشريعة بن سافر الأم موي ندب جانغو نخ الإنسان إذا لم يتعلم يكون إمعة إذا أصلح الناس أصلح معهم وإذا أفسدوا أفسد معهم لكنه بنور العلم واليقين يخرج من التبعية إذا أحسن الناس أحسن معهم وإذا أساءوا تجنب إساءتهم من النت بجانب كدسة دف ليلون بو خمانتين بني نيني وير باغي ني مون ميني بني واحد ميني مون ميني خمغا دف بي دا فتو رك رك نا وير باغي ني بغاي ني غيس نكو بغاي ني تورني مو غيس ني مون فينا غاي ما نيو كان بوتا مون بنين باغي bu ko roy rek mo ne yow jango bo jange buñ ne wer baangi ni no xol gis ko ba dang fay taxaw buñ ne waat mi ngi ni nga xamne wer mu nta fay ñaar yoon ci ben asama nga depp buñ ne li lu bax la nit ñi buñ koy def nga roy len ci lool buñ ne li lu bon la nga moytu ko te lool dara mo la ko may luddul nga jang luddul nga xam luddul nga top jone mo la na cheikh ibrahim mo ne barham dundal don sang am deg deg ci lepp jeg dayo ci deg deg ci mbollem yi nga xamanteni dafa lej rek ci xam xam nga mëna bok ci nga xamne dang koy lijeenti te yoy nak may doomi ji mëna ko maye may nangam mëna ko maye seug baye ci gi rek wala duko ben faade waxe mune ñefe rek wala ñefu ci suuf ñaar yoy rek mo fi nek kon nañ goor goor lu bok ci nga xamanteni dañ ñefe nek ay tarikh mola cheikh ibrahim suñ xal diko woné suñ wax diko woné ñu goor goor lu bëgg baye te baye buñ ko bëgge dañ ko ray baye buñ ko bëggee dinañ ko roy baye buñ ko bëggee dinañ ko magal baye buñ ko bëggee dinañ magal lim daan magal baye buñ ko bëggee dinañ fonk lim daan fonk xam xam la xam xam la fonkon xam xam la baye won xel fa inna allaha tabaaraka wa ta'aala la yattakhidhu waliyan jaahilan abadan wa lan yattakhidhu yalla may wilaya ku reer bu deme balay may wilaya dina la tagatal yoni xam xam li anna al insana muyassarun lima khuliqa lahu doon adam bu nek lu ko yalla di préparer ëllëk loolu la koy def yalla bu ngey def nit waliw da nako may xam xam bo xamanteni ci lay leerlo ba nga xamanteni ci lay xamé ni li lu bax la warna ko def li lu bon la warna ko ci ko ñi ngi sant yalla bu baax di ñaan yalla yalla xol jëm ci ñun ba tu yermande ak ba tu ngermande bo do mi fi tew ñep du sama jëmaleen fi indi waye serigne mo leen fi indi ko da na cheikh ibrahim mo leen fi indi ko da na rasulullah mo leen fi indi bëggënde ci yalla ak kando ci yalla mo leen fi indi yalla leen yalla fay ñu yalla ngeen delu ci jamm and ak tawfiq and ak yokute luñ ci wax lum neew neew ku nekk bo demé yalla nga ci jëriñu jëriñ go xamanteni bokku tak sa morom jëriñ bu ci jëriñu te lool lepp yalla nekk ci teub moulana cheikh ibrahim radiyallahu anhu bu contané rek lool moy dayo mbax bu bëggé rek lool moy dayo mbax te ñun xamnañ né moulana cheikh ibrahim lu koy bëggal moy lu melni moy ndawami nekk ci yoni dëgg ndawami téd yoni chaaxan ndawami takko ando ci yalla xamne deug deug yalla yalla mo len bolé xam xam mo len bolé bëggën ci yalla mo len bolé xam yalla subhanahu wa ta'ala mo len bolé ba may len ku am cër ñu jox ko cëram nim waré rafet ndortu ci jaamu yalla rafet ndortu ci yalla subhanahu wa ta'ala ndax moy ñaari jikko yo xamanteni jikko gënu ko fété kaw yalla yalla dimbalé len yalla yalla yokku len suñ soppé yi fi téw yépp
dalé ci sama ndiyay Hadj Abdoullah Cheikh Mustafa djugé ba Mauritanie ak ñi ci tudon ñep sama mag Cheikh Mohamed Nazir Hassan Mohamed Souré mi nga xamanteni ñu fona Ali Moussa Lio ak Abou Fatih ak Cheikh Ibrahim Ndiaye ak ñi nga xamné ñoy jallalé ni ko melni la maestro Abou Fatih ñene nit lañ nako maestro nga ci lan mëna ko ci business mëna ko way ak ci xidma señ bi ak ci lepp ndax mi ngi tassaré yu ci buntu liam ak al fouti mi nga xamanteni mo jallale ci fitiani cheikh ak kep ko xamanteni mi ngi ci daaira bi di sonu di gorgolu ngir mbir yi gëna rafet rais abdullah sall ak ñu tudoon cheikh baye bi tay ñom ñep bëss bi bu taaro rafet def nañ ci seen wall def nañ ci seen konkom def nañ ci seen am am way def nañ ci li gëna for moy def nañ ci seen waxtu ñew tew ngir bokku ci ñi nga xamantene dañuy dajé ngir yalla té ñi dajé ngir yalla yalla subhanahu wa ta'ala mo leen dimbalel bopam ñi sant mbolem gané ñom salihin faas di ñi nga xamantene ñi juggé ba Singapore jeen an nga xamantene mi ngi juggé ba Dakar té ñun ñepp ñewuñ luddut magal ak ñun yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ñom amadou cham cham ñom ñepp ñi ngi tew dara indi wu leen fi luddut magal yent sallallahu alaihi wasallam yalla yalla fay len yiow yalla yalla may len teranga lepp lu ngeen ragal yalla len ci yalla mussal lepp lu ngeen xemem te bu ngeen ko amé mu jeriñ len ci seen bokk jeriñ len ci seen dina jeriñ len seen jabo yalla len ko yalla may yalla yalla dimbalé len dimbal bo xamanteni dañuy xamné li dimbalé la yalla yalla mussal len ci lepp lo xamné ngeen fay ragal yalla ngeen yok ba faaw te baña wañé ko katan biñ am ni ba def li ci gamu gi yalla nañ am dewen lu ko ëpp te li buñ ci yéné yalla du musa delu gannaaw fitianu cheikh mané du musa delu gannaaw ndax lolou ndigalu moulana cheikh mohammedul mahila lolou ñaanam la te yoon bi lu metti gemu jall wala xol jall rek te jall rek yegg mu munta ñaka am te lolou ba man la ci moulana cheikh ibrahim kenn munu ko dindi lolou ñaan la ci moulana cheikh ibrahim te lum wax deug la lum ñaan lu nangul ni sant ñep di sant al imam hasan diouf ci tewayam mohammed al bashir ngeban seti morsi ngeban najla ali sayyid al jili hakaha faqad lakaha barham wa huwa mu'ajjal amu ben ite budul fexé ba heure bu nek ñu ci suñu liggéey donte ne yor la woon ko way lool lepp mbeugé na ci mawlana cheikh mohammed al mahid amu sen fay يالله موك عم يانا لين يالله فاي يا ربي بالذات وبالصفات فكن لنا في سائر الحالات ثبت قلوبنا على الإيمان والتهدنا لعمل الإحسان انظر إلينا انصر لنا الدين أدي حقوقنا وأدي الدين وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجه لكل من إلينا أحسنا وجازهم عنا الجزاء الأحسنا للمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى ما قد حبي بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما وتقضي إلهي ما أتاك مطالبا من العبد إبراهيم وليأته الجلب وترزقه التكوين يا خير سيد ويذهب عن الهم والشك والعيب بجاه رسول الله والصحب جملة فنفس كروبي نفس الكربة نفس بجاه رسول الله والصحب جملة فنفس كروبي نفس الكربة نفس ساق إلينا القادر المريد القاهر القهار ما نريد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يلين جوانا نبو الصبح إن شاء الله كنت كل شيء عبايا في تيجي جالا نسلم جينا متاوني أمال حضر في الجمعة الوقتان وعلى سنين وغيرهم